di leeral lu jëm ca liggéey booba bu ñu noppee tamit Serigne Saliou Kayra dana jël leeral benn tomb ci infaq fi sabilillah mooy joxe sa alal ci yoonu yàlla. sëñ Xaadim Jóob la ñëpp maasee teewlu liggéey bi nga xam ni mbokki taalibe yi doon nañ ko def mu jëm ci wàllu leeral liggéey bi kon bu ko defee dañuy bokk seetaandanoo rek. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di jiital di ngi yombee di ziar Sëriñ Mouhamadou Mountakha di ko ñaan si yàlla suñu borom yàggal ko fi noonu la leen di loo suñu ñëw dañuy toog muy soxna Soxna moom Sëriñ Xaadim Awa Ba di suñu jëw nañ ci liggéey di ci teg mbokk bi soxna Mame Diarra Mbacke moom Sëriñ Mouhamadou Mountakha fii nag képp ku fi toog rek comme ni ko soxna si waxee tey nag moom dañ leen a beral ndax tey dañoo soxna si daal ci biir kàddu yi ñu doon génne liggéey ndax ba yéen yëpp rek ngeen teewlu ndax li muy wax da koo ñor comme ni mu ko waxee ànd bi ngeen ànd ak moom taw bi la ci moom waaye taw bi la ci ñun ñii ànd ak moom di ko jox suñuy koppar bu di ñu ko defal fu ñu xam looloo waral jotaay bii bëgg nañu képp koo xam ne dañ koy teew boo teewee ci mbooloo nga mën a xam ku ci ne dërëm yi ñaata la ñuy dajale di ko def fi ñu koy def fan la ak ñi ñu koy defal ñan la looloo waral jotaay bi di xam ne nag ñu dañoo am projet bu yaatu Porokhane fédération daara Mame Diarra dafa am projet boo xam ne yeesal daara Porokhane dina tudd projet bi nag yaatu na lool waaye nag bi ñu demee Serigne Issakha Mbacké di ko ñaanal yàlla bu yàgg fi lool moo ne dafa ñëw yëngoon ni bi ñu àndee ñëw yu mal asan mbooloo bi def fekk ko ba dina ci dara daf ñoo xamatoon ne liggéey bi am na solo lool waaye di dem ci fekk ñi ñu koy liggéeyal di leen laaj li ñu ko gën a bëggee ba bay moo ëpp solo ndax ñun nag dañoo bëggoon a fay rek daal ma ci suñuy bâtiment waaye li nga loolu ñu def ci moom moo tax ñun dañu koy ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne rek ñoom moom lañu gën a yittewoo dañ leen di laaj ñu ne fii lañ bëgg ngeen taxawee ñu taxaw foofu loolu moo waral fan yii ci ginnaaw ñu bëri dañuy laaj ne xanaa liggéey bi dafa taxaw déedéet liggéey bi mës na taxaw mi ngi dox ndax ginnaaw bi ñu soxla ci wootee ak yow di dem ànd ak ñoom dem Porokhane ñu inauguré fa ñaari bâtiment ba tegaat fa xeeru doon waar soxna Mame Asta Walo ba léegi dañoo nekkoon ñoom seen i bëgg-bëgg seen i bëgg-bëgg weesu mu dugg ñoom ñi nga xam ne ñooy jàngale ak alxuraan ak ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite daara lépp loo xam ne day leen di def ci condition dañ ko soxla jaaree ci condition ba ñu mën a jaar dañ ko bëggee comme ni ko Serigne Moustapha Bassirou yàlla yàlla yow bu leeral bëggee woo ñun daal noonu la lay àndee ak ñoom gis nañ ne loolu waare ñeneen ñi bare ñu ba tey ndax soxna jaaree dem buñ ko doon waare am na yeneen mbokku taalibe yoo xam ne ñu koy def ay doon waar muy waa France ak waa Italie ci xëy xam nañ ne bu doog yi pare bu bâtiment yooyu pare doog yi mën na demee di dajee des néew lay doon looloo da waraloon ñu xaaral yi bâtiment soxna Mame Asta Walo te nekk ci ñoom seen i bëgg-bëgg seen i bëgg-bëgg dara ci ko dulu bi ne kat ki nga xam ne mooy seen xale yi di superviseur général bi nga xam ne mooy nekk ci daara amul woon ab dalluwaay ci daara bi ñu ko déggee ci directeur bi dañ koy daal gaaw taxaw defaroon ko fa ci studio boo xam ne ma nga fa ñu jàkkaarloo bâtiment doo tey nga xam ne dinañ mën ci seen daara ci liñ ko bëggee bâtiment boobu xëy defar nañ ko fa dinañ leen wax léegi liggéey bi nga xam ne noonu la tëddee dinañ leen bindi tamit liggéey bi ñëpp la dafa am boulangerie boo xam ne dafay mën di ravitailler daara ci Mbour comme ni ma ko waxee di ko ci téeméer ak juróom benn ak ñeneen jàkk fa ñuy jëndee pour dala nekk ci ñoom boulangerie boobu bu mënee ngeen jox mburu ma ñuy dundee ba pare di jaay waa dëkk bi dafay doonaat bénéfice ci ñoom du mën a yóbbu daara ci soit boulangerie boobu dafa ne woon ñu dox na ko benn sipaas boo xam ne commercial lay doon boo xam ne ndox yi dañuy liggéey ci biir daara ji dafay am suñu ko mën a exposé bu màggal jotee nit ñi di fa def di ko xool bu bëggee jënd nga di fa jënd ndax ku ne xam ne ni daara ji am na centre commercial
dafa mën a am bu mën a àndaale semence commerciale boobu beneen bi ci toog muy travaux yi nga xam ne am na tollukaay bu ko tàmbali waaye dafa ñettalee muy tollukaay bu cuisine bi ak salle bi nga xam ne fa la doo koy war di teewloo tàmbali nañ ko waaye dafa yegg ko moom ma nga def ci liggéey bi la boo xam ne ma nga ca daal kon xam naa loolu moo nekkoon dafa leer loolu mooy image bi ngeen di doon wax kon dañoo bëgg a wan leen li nga xam ne moom la ñu liggéey ci biir image bi taxaw yéegi yëpp bu soobee yàlla dinañ ko def di ñëw ci dëkk yi joxe ci daal bi incha allah. salaamaaleykum leeral yi am na solo lool kon mbokki taal bi yaakaar naa ni wax ji matale na leeral na lool kon lii bokk na ci li nga xam ne xam naa ne jumaa ji sax war nañu ko biir ndax ñaareel lii faral di def programme saa yi ñu àndee ko nag bu ñu demee bopp lañ ci dalal ci biir jumaa ji yooyu moom lañ doon defaraat ndax daanaka dal bi da doon seet bu baax a baax ba ñoom ñemee nañ ko woon a def jumaa ji lañ leen def ba ba tabale waat ko ba kii ko même salon bi la rek dañ koo defaraat dinañ partagé image ci biir daara su ko defee yéen ñëpp ngeen am ko képp ku bokk fédération ci biir fédération bi rek di nga mën a am image bu soobee yàlla boobu lay gën a leer ndax li daa nekk kii bi moo tax kon nag jërëjëf ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal tey gën a soññante rek bu ñu yeggee ci at yi ak ci cotisation yi gën ko bàyyi jërëjëf. kàddu yi ñu ngi leen di fàttali mooy kàddu fédération bi comme ni ko semence yi ko leeral léegi lii war nañ ko def képp koo xam membre de ci fédération daayira mondiale mondiale Mariama bu soog a jot day lii moom sant la dina tax fondation bi waxe noonu la carte bi waxe ak bu jot ko bool na ko def incha allah taala xasida yi ni ñu leen ko waxee ak cotisation yi rek mooy li nga xamante ni mooy kenn bi la kii ndax suñu bëri suñu yaatu na lool donc lan la tax a matale mooy cotisation yi di fàttali bu baax fàttali nag xalaat bi di ci am mooy jiw bi du nekk ak benn mois chaque mois chaque ay membres dañuy def une cotisation jaarale ko comme war a jaarale bu ko defee léegi ñu gën a mos dañuy saako bari wax nañu ñoo xam ni seen jóg du leen yëg ndax bu ñuy cotisé dañuy jékki-jékki rek envoyé ci numéro te jiw bi du nekk wax nañu ne ba taay bi def fédération ngir mu dox xaw daayira lay dox ndax fédération bu ñu dox ay daayira yu booloo day doon nos ci génn loolu ñu jóg di leen ko fàtte kon kenn ku ci def jiw yi du nekk da ngay sëñ bi fa boole fan benn mois juróomi téeméeri $2,500 weer bu nekk ñu di ko waxal incha allah di waxtaan la mooy kenn ci borom xam-xam yi nga xam ni ay sëriñ daara nekk ci daayira bi ànd ak ñu liggéey bu mel ni ñu tuddee ko boo ko léegi am na si organisme bi nga xamante ni moo jiite wàllu liggéey ñu jox ko ci waxtaan yi am solo ba ñu tànn kenn ku mbooloo ni Serigne Saliou Gaye moo andi ñu benn tomb ci infaq fi sabilillah xam naa ni jërëjëf xam na waaye loolu dafay couvrir li nga xamante ni moom la ñu doon waxtaanee